Milkzo ngi noonu Milku dugg si na adversaire u Konia ndeysaan la ilaha illallah Milkzo ngi noonu ay li mbaa jàmm la la ilaha illallah Dalil Diop def base ndeysaan open press Milkzo mooy ñëw noonu ànd ak Serigne Ndiaye ndeysaan ndeysaan Kër Massar yëngu na waa kër Milkzo yi la la ilaha illallah ndeysaan open press Milkzo ndeysaan Milkzo ngi noonu ànd ak waa Ikrim le 7 lay laale ci arène nationale digganteem ak Konia 2 mobilisation bu am solo Milkzo fii ci Kër Massar buur la mbokki Jàmmaarloo TV ndeysaan
may la ma ko. waa jàmm la lii de fii yow ndeysaan kii également nekk na ma nga indi Souday Sakho c'est Seigneur Boudou ndeysaan
xaritam ak ay soppeem su ko defee ñu ñëw ak moom ci waxtaan bi Milk ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi leen di fay ginnaaw di wax onze billah bisimilah ina wàllu yàlla ginnaaw bañ leen nuyoo xam nga di leen fay di leen jégalu si déplacement bi ak dérangement bi ak tamit fii nu mu xatee ndax xam rek man yaakaar naa ni doomu dëkk bi laa quoi waaw xam nga comme lii mënul ñaax mais booy yi dama leen di ñaan ñu organiser ndax yéen da ngeen déplacé wu ñëw fu sori waaw di nuyu nag sama waa koñ di nuyu samay coach lu si mel ne ñoom Thier ñoom Bamba sama coach yi taxaw si ginnaaw ñoom ñëpp di nuyu sama booy yi kontaan naa si ñoom torop di nuyu sama yaay mère Fama Lo Alice coach maa ngi koy nuyu Bamba ñu ak suñu coach yi école bun yëpp maa ngi leen nuyu ak école Dubales ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen bëgg bu baax a baax di nuyu Pape Samba gars yi sama booy yi ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom suñu waa écurie Thier sama coach kontaan naa si moom bu baax a baax sama convoi moto yi Ibulaay kontaan naa si moom bu baax a baax ñoom Matar Alseeni ñoom Njaga waa carrière ba Fallou Xaar Aliou Faye ñoom Assane Ousseynou sama booy yëpp ñoom Pape Samba sama mafia joxos bi ak Toudoura waa Mareba ñëpp Mareba kontaan naa si ñoom xam nga di nuyu waa Marta bi yëpp di nuyu suñu monsieur le maire Adama Sarr di ko teg si loxo Baboy Sarr di nuyu waale Moutaaru Diallo Séeri Kiné doomu Dubales di ko nuyu waale bu baax a baax kontaan naa si moom gis nañu def si combat di nuyu kaw transitaire ñi may jàppale dañoo bëri di nuyu sama mbokk yëpp Haalpulaar yëpp maa leen nuyu di leen woo si combat bi di jaale sama papa Ibrahima Ly dafa génn aduna di jaale sama papa Bokar Ba ñoom Diallo asak naa ñoom ñëpp sama paay ko ñi fi gaañu yëpp yal na leen yàlla yërëm xaare leen ajana ak sama ñaari booy yi Moussa ak Amdi sama ñaari booy dañoo gaañu nekkoon booy yi sër si man sama période combat bi lañ gaañ di leen jaale ñoom ñëpp di jaale seen famille di leen ñaanal yàlla xaare leen ajana di nuyu nag sama gars yëpp ñoom teef gars yi nekk sama ginnaaw ñoom ñëpp maa leen bëggee sama mafia bi kontaan naa si ñoom bu baax a baax nga jëm bis bu rëy sa diggante ak sa adversaire muy Kogna numéro 2 ñu déglu si ay waxam mu def ay sorties xam ne nee na Milk Zo sumbkat la waa Kër Massar amuñu mbër boo xamante ni mën na koo daan. waaw moom bi muy daan Ama Malika man maa yóbbu Ama Malika nekk xale bu ndaw. loolu la ñuy wax ne aduna dafa gudd tànk. affaire yi métti ma torop mu leer ma ni kii nii yàlla xam na ni fii ak si kanam tuuti mënu maa daan. ma topp ko lu mot ñaari at pour ñu bëri mu naa ma du ma sa morom yàlla def may def samay preuve yaakaar naa combat yi ma jógee man ak Modou Anta sans frontière Modou Anta ki daan Modou Anta Kogna 2 mënu ko doy dara. man su ma amee combat daan bébé Elton daan ay bébé xarañ ay tafatin barbar mi ma njëkk a daan sama premier combat moo jël final barki démb njaga ñaaw xam nga ku daan ay nu mu tudd ay sama premier combat kan laa bëreel caatu xaw ma rëbës xaw ma fan ñoom ñëpp ma daan leen kon mais est-ce que ñooñu ak Kogna benn lañ non Kogna 2 barki alxuraan moo gën a nooy si ñi ma bëreel moo si gën a néew doole gars yi waaw ñëpp xamee nañ ko benn affaire keroog toog nañ muy xaañu di sóob naan ma ay sama loxo yi ay millions laa si investir ñëpp xam nañ fu mu jëm si tànk yi la jëm day yooru samay tànk kenn si yooru di ma daan dama am ay coach yu wóor lu si mel ni ñoom Seydou ñoom Souley ñoom Petit Niang numéro 2 ñoom Maodo Jackson gars yi dañ may jàppale dañuy teg si man lu métti ak waa équipe Dubales ñoom coach Assane ñoom coach Boy Waalo Aziz dañuy jàpp di ma teg lu métti Kogna 2 lu mu indi rek ñu ko fii xaar barke sëriñ nee na xeex lay indi bu indee xeex mu duma ko mu daanu bu bëree ma jàpp ko daan ko gars yi waaw ak déglu maa ko gën a feete ndaw maa ko daax bëri Milk Kogna ngay bëreel bawol bi Kogna 2 laay bëreel bawol bi maa ko ëpp kattan maa ko daax bëri fu ma ko jàpp dama koy tëddaloo fu mu bëgg mu tëdd day tëdd far force bu xeexee ma duma ko mu daanu si kàttanu Seydina Mouhamed waaw amuñu dara lu ñuy sóor ci Kogna 2 man du ma sóor benn adversaire barki Serigne Saliou Kogna 2 mu ko jàppee mu daanu maa ko ëpp doole maa ko mën ay njëga ñaaleem ñu neñ Milk Zo naaj bu tàng lay faral di entraîner ndax dafa jël poids boo xamante ni nekkul entraînement moo ko may nee na tey boo doon dem armée buñ la xoolee ci wàllu médical doo apte parce que wéroo waaw ku ne xam na ni man c'est normal ma jël poids ndax sama booy yi ñoo may jàppale dama jóge entraînement dañ may jox lu baax di ma jox xaalis ma am jabar ju ndaw xale bu ndaw soxna bëtër bi ma toppatoo kon kooku mënu maa namu poids dama demoon c'est normal nag ma entraîné ay 3 heures yaa ngi ko mënaan ndax sama yaram man maa ko moom xale laa xam nga li si mel ni Omar Kirikou du ma ko fàtte mukk elage fils de Falaye ñoom Landing ñoom jibiyaali booyee noonu sama mafia boobu noonu dañuy sonn ñoom ñuy ñëw sama gaale xam nañ ci dara barki alxuraan jëluma dara sama xel moo dal ma sant yàlla suñu ganaay ko ñu nekk sama ginnaaw ñoom Ngala ñoom Moutar ñoom Mère Famalo kon ñoom Pape Samb di ma jàppale
kon man ni ma mën a def ba du ma jël poids sa xale laa maa moom sama yaram ni ma neex laay toll sa combat ak état mooy indi dégg naa mu naan dama naan doom moom moo naani doom ba dof dafa naani doom ba kenn xamul nu mel mais wallaahi adim ne dina bëri la wàcc la moom Modou Anta loolu la waxoon Modou Anta bëri naa ak moom ba pare sama premier souffle sax génnul bëri naa ak Modou Anta ba pare sama premier souffle génnul ñoom dañuy jaawale ñoom dañuy musculer wallaahi musuma yëkkati weñ si suuf gi laay daw ñëw contact loolu la ma ñëpp xamee sama yaram bi man maa ko moom lu ma neex laa di def fii damaa tarbi wu bëre bi may am 12 ans lañ ma may Sadio may ànd ak moom lu si mel ni ay ñoom Balla Gaye 2 kër Dubales laa màggee laa yaroo école Dubales tamit def si man bëre ceer buun coach ñu ñëw gën maa motali def si man lu bëri sama xel dafa dal bu baax a baax ba ma nekkee si loxo yooyu waa buun gars yi di ma jàppale yaay sama mais gars yi nee nañ sa ngemb buñ ko posé woon 35 kilos lay posé ndax sëriñ boo dégg ne day ñaanal mbër nga dem fa di wut gàllaaj ndax yaakaar nga ni làmb ci gàllaaj lay jeexee. moom dafa juum barke Serigne Touba man ku ma xam xamee ma xam laa xam gëm sama bopp bëre ñëw indi contact bu doy ak bëre ak gëm-gëm man gëm-gëm laay bëre ak sama fit man sama bët bi lu ma may dama koy jëli far man gaynde laa barke alxuraan karim man gaynde laa du ma tapet doomu mbëbës laa Kër Massar buun amul lu may ragal sama aduna ay jullit lañ ndax dañuy jaamu yàlla mais ay xale lañ amul lu ñuy tapet waaw lu si mel ni ko am samay ginnaaw ay boulon naanu ñoom teef kooku looy ragal lu si mel ni boulon naanu ñoom Mourou Camara ñoom teef man tapetuma dara leneen lañ tapet mooy jël alalu jàmbur mais à part ça loolu barki alxuraan lu góor di def nit gënuñu ko ñeme. mais li ñu wax sa ngemb li nag 35 kilos ngay duy sa ngemb li ñu ci wax nag. xoolal loolu waxu dof la man su may ngemb. njaga mu ngi nii njaga sama ku may sotti ci mukaay moom Fallou leen laa leen wax samay ngemb bu mu am sax benn nomba. ngemb contact ku xool sama combat bi passé. ngemb contact laa daanee Modou Anta. te moom laay daanee Koña 2. ma pare ñu jox ma qualifié 2 ma daan qualifié ma pare si qualifié ñu jox ma Abou Ndiassé ma jàpp ko tëddal ko li ngi mel ni Cheikh Maladio gars yi noonu dañ may jàppale man aw ma lu may tiit Baboy Sarr adjoint Moussa la maire daf may jàppale Ngala ñoom Pape Diouf ñoom Petit Niang gars yi man dañ may taxawu quoi man sama xel dafa dal ci côté bépp. léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo waale ndax yaakaar naa ni lu duuf si nag li xajul si cin li su ko defee ñu joxante rendez-vous muy dimanche le 7 janvier fële ci Arène Nationale ak journée Fallou Ndiaye. waaw loolu moom dama siy sawar bu baax a baax damay sant yàlla di si woo ñi may jàppale ñëpp di si woo Moussa le maire Adama Sarr maa ngi koy woo maa ngi koy gën a woo Baboy Sarr suñu niveau maire incha allah rabbi Baboy Sarr maa ngi koy woo di woo gaa yëpp di woo waa koñ bi ñëpp di woo Kaaw transitaire Mario Mbaye Serigne ndaxte maa ngi koy woo si combat bi waa carrière ba waa maré ba waa école du Balos na ñëw jàppale ma ñoom ñëpp di ñaanal yàlla Petit Niang ndam bu rëy a rëy di ko ñaanal yàlla Petit Niang école buur ku fa am combat yàlla may la ndam ñoom Libidoor ñoom ñëpp gars yi xam nga di leen ñaanal ñoom ñëpp ñoom Libidoor école du Balos gars yëpp mention spéciale di ñaanal leen yàlla may leen combat may leen ay ndam waaw waa gendarmerie Kër Massar tamit di leen sant bu baax a baax waa police comico waa police yëmbal ñoom chef Lamine ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax di leen wax ne lii la rek benn temps la rek yàggul dara ay xale lañ ci mooy suñ koñ spectacle la dañoo woote open presse préparation combat yéen maa ngi leen di sant yéen bu baax a baax Saliya presse beeg ñoom matu gaa yëpp maa leen di sant bu baax xel bu sell ñoom ñëpp su ma limee juum kontaan naa bu baax a baax yow di sant gaa yëpp nag di sant Ahmed Gataan fan club sama fan club maa koy sant Ahmed Gataan waa ñaar ak Maysa sama simbukat bi kontaan naa waa seen jërëjëf gars yi rendez-vous ba dimanche ci Arène Nationale jërë ngeen jëf